ñaan di ci jàpp sport lépp mbiri xale la te xale yi ñoo war a jël relève bi war a def li nga xam ne moom mooy liggéey war ko eggale mu ne cette fois-ci damay jël xale yi boole leen ak Tek Choc mu jël président commission sport mu ngi nii mooy Ablaye mu ngi nii moo ñëw jël li nga xam ne moom mooy directeur cabinet bu maire mu ngi nii mooy ren ñu ñëw représenté jeunes yi ñu nekk ay xale comme Tek Choc ñu war a continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bi parce que léegi le maire a décidé que lu ci mën a nekk dafay jël xale yi teg ko fi jox leen li nga xam ne ñoom ñooy seen cër ñoom ñu continuer doxal parce que mag ñi seen cër wéy la loolu moo tax monsieur le maire tey mu def na mu doon def jël enveloppe indi ko teg ko ci loxo Tek Choc comme ni mu ko doon defee la dernière fois dañu dem bureau toog fa mu jël enveloppe jënd ay billets jax Tek Choc cette fois-ci mu ñëw jëlaat enveloppe encore gunge ko Tek Choc wax ko ni ko demal nga bëri demal nga daan
demal nga jëli ndam ne indi ko waa Malika soo fi jógee yóbbu ko Fane Xob ñu bëgg ko foofu soo ñëwee mairie ba incha allah ñu boole ko lépp de feete ko fii incha allah loolu la tey ñi nga xam ne ñoo représenté monsieur le maire ñëwee tey sama kàddu du gudd ndax jotaay bi mayewu ko. maa ngi nuyu waa Malika di nuyu ahlu Laayeen di nuyu ñi nga xam ne ñoo encadré di nuyu waa benn baraak di nuyu Yëmbal Malika waa Fane Xob ñu fi jóge léegi di nuyu nag sama staff ku si mel ni Baba Dieng Boucar Ado xam nga di nuyu Ibrahima xam nga Bira di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale waa gis-gis maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu sama waa koñ di nuyu mafia général mafia Aliou Fatfat mafia Ama Malika mafia Modou Diaye Brek di nuyu daal mafia armée bi bu benn baraak di nuyu nag sama am di jàmm yi sama mbokku mbëri waa benn baraak vraiment taxaw nañ ma vraiment entraînement sax ñoom ñoo may gën a sonal naan ma dañoo war a dem jëli affaire bi andi ko combat bi lu ñu soxla la kon su combat bi du combat teg soog kese combat waa benn baraak la aussi combat waa Fane la waaye combat waa Malika la. waaw mais dañuy ñëw tuuti rek dañu dégg gars yi ñu ne Bébé Balla yaa ngi moom du combat moom toog na nee na yéen ñaar ñaax bëre moo tax mu jël la mais le 19 dina xam ne yaa ngi moom du combat loolu loo ko si tontu. waaw Bébé Balla man su ma ko jëlee dafa war a sant yàlla ndax dafa toog li yàgg bëriwul daa toog bëriwul yaa ngi dégg man ma nekk sama yoon dama nekk sama yoon bon lamb nag moo ñu boole du ma neen lamb boole wuñu mais Bébé Balla du man ak moom sax waaw du ma ak moom Bébé Balla du ma ak moom lu may confirmer rek dem jël sama wàll ci kaw la incha allah te dama bokk ci lamba vraiment mais Bébé Balla bu ñu ko jëlee bu question yi xeeb nañ ko wala dara moom bu toogee di wax loolu day wax li ko neex moo xam na ni combat bi bu ñëwee day xool fu mu daanu rek waaw lamb yi jeex incha allah bu dëgëree mu. mais dem gis ni combat bi moom dafa wàññi poids ma gis na yow da nga xaw a jël tuuti poids parce que Bébé Balla ñëpp ku ko xamee da lay woo si xeex mais boo xeexam dëggu si moom bëri lay def est-ce que loolu yaa ngi koy sóor le 19. waaw ñun pare nañ fépp waajal nañ lépp vraiment samay encadrement samay coach di profité di nuyu samay coach box xam nga waa Black Sport maa ngi nuyu bu baax a baax yaa ngi dégg di nuyu suñu coach bi bu baax a baax vraiment ñoo may jàngal xeex bu baax vraiment di ma teg ci axe waaw sama équipe tamit bàyyi ñu ma ginnaaw ñoo may jàppale xam nga contact yi sax maanaam amul récupération ndax contact man boo xoolee dama wàññi sama poids bu mun a jëflante ak moom waaw dama ko war a wan ni dama ko daax a bëree moo tax ma wàññi sama poids bu mun a bëree ak moom ba mu xam ne ni maa ko daax a bëree incha allah. est-ce que wóor na la yaa daax a bëree Bébé Balla. gars yi xanaa si làmb yëpp nee na keroog boo dégloo Modou Mbaye mu ngi wax nee na la teg soog est-ce que xam nga mbër bi nga jël parce que ñëpp xam nañ ne Bébé Balla moo daan Taal Dawla Fall moo ko njëkk a jox defet est-ce que loolu Taal Dawla Fall jamono bi toll gi ngi fu mu toll si làmb est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale. waaw jamono yooyu nga wax. man ku ko gën a tàng laa daan laay Brésil moo gën a tàng moo ko. non gënu tàng Bébé Balla. non boo xoolee. Sa Jaxaay moo gën a soxal ci xeex moo ko daa ko bëree man daal li ma koy wax lenn rek laa koy wax. na dëggal boppam taxaw ñu bëri ci fulla ak fayda. lamba ji nii sama lamba ak moom mooy daaka sax grand combat bi bu laajee jàggandalu ma jàggandaloo ak moom bu laajee dóor mu daan ma dóor ko mu daanu nawet bi lu mu laaj ma dem ko sacrifié ko ci bés bi am ndam andi ko waa Malika yaa ngi dégg waa Lagros Kër Bala yaa ngi dégg waa Fanook waa benn baraak ñi nga xam ne ñoo ma ngemb incha allahu rabbi ngemb nañ ma fi ñu ma war a ngembee préparé ma lépp vraiment am yaakaar ci man yaa ngi dégg espoir la te combat espoir la bëri na nag amaat kii yu ko tëggoon promoteur yu ko tëggoon xam nga tey waa jàmbaar jël ko di ñaan suñu borom xam nga yàlla yóbbu ñu si jàmm ma am ndam ci kawam ci jàmm ak salaam incha allah rabbi. parce que xam na ne Pikine nga koy fekk moom nee na day wàcc rek dox dugg si këram te yow xam na da ngay jël oto ndax gars yi dinañ balaa ngay yéex nee na stade bi fees waa Pikine feesal ko loolu ndax yaa ngi koy sóoraal bu baax parce que gis naa tey waa Fann ñëpp ñëw teew gis waa Malika teew waa Lagoro teew te dégg naa saa waay ne boo yéexee 10 heures stade bi fees te tamit est ce que tamit dama lay laaj tamit est ce que xam ngeen bés bi ngeen di bëri bés bu toll noonu diggante Siteu ak Lac de Guiers ngeen war a bëri 8e combat foofu ku fa daan rek grand combat war na mën a taxaw seen diggante est ce que loolu yéen a koy sóor. waaw avant tout di la wax lamb yi grand combat la woon dañ ko wàccee xam nga ci Lac de Guiers Siteu ndax combat amateur la combat bu neex la yaa ngi dégg mu jaral amateur yi moo tax ñu wàccee ko ci bés boobu noonu
man li ma koy wax amul ay Pikine amul ay affaire yooyu man Pikine yàgg naa faa dugg yaa ngi dégg 72 heures soq yi dugg naa fa am fa 4 jours daan fa ay champion yaa ngi dégg 4 jours laa la wax 72 heures 4 jours ma bëre di daan Mbapat ak arène bokkul. waaw man li ma bëre gum Mbapat bëre gum ko arène yaa ngi dégg dama bëgg moom mu dalloo xel si côté mu xam ne day daan ñëw waa Pikine jarul ñu sonal seen bopp sax di ñëw di kii waa Malika ñooy wàcc ñu si stade bi benn baraak Fann ak Lac Rose yëngal foofu ma daan ko ñu dem ñibbi. léegi loo koy wax si wàllu xeex bi bu dëgg la bu xeexee. non dama lay laaj bu xeexee. bu xeexee ma duma ko. bu bëree ma daan ko. waaye léegi kon dañuy bàyyi comme guddi na ñu bàyyi nga tàggatoo ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi lay salaat sa open presse bi nga xam ne da nga ko def tey mag gis nañ tey mbooloo bi yëpp génn nga sant gërëm ñëpp ñu daa ko parce que guddi na. waaw Amadou maa ngi gërëm ñi nga xam ne sama waa écurie ñu siy jàpp si contact yi ndax bu ñu nee bëri ñi lay préparé moo tax ñoom vraiment préparé nañ ma tey su ma duggee ba bu ma demee bañ naan teg soog dafa mën a bëre tey à cause de waa Malika la waa benn baraak aussi li ñuy def ci man la di profité di nuyu Père Faye sama papa ji maa ngi koy nuyu baax a baax fàttewuñu ko benn yoon di nuyu sama coach si yëpp ku si mel ni Alaaji rek papa bébé Tyson bi fi teew ak suñu mag kii nu mu tudd Alaaji rek yaa ngi dégg di nuyu coach suñu coach si maa ngi koy nuyu bu baax a baax jaada yaa di nuyu Mbaaya di nuyu sama grand yëpp daal waa écrit bàyyi ma ci kenn di nuyu waa Malika benn baraak xam nga Lac Rose Fann ok su ma limee damay juum maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñëw nañ fi jàppale ma andil ma ay enveloppe vraiment ku su mel ni Mikaay dafe xam nga monsieur le maire Talla Gadiaga yaa ngi dégg Ifra ñoo ngi koy nuyu ak ñeen ñi nga xam ne jàppale nañu sax te ñëwuñu si bés bi maa leen di gërëm bu baax a baax di gërëm sama entourage di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér bu mu fekkee sama njëriñ incha allahu rabbi yaay dundal incha allahu rabbi lépp li nga bëgg sa doom di nga ko am incha allahu rabbi. waaw jërëjëf gars yi dañu ko dégg Tek Choc nee na bu xeexee Bébé Balla Tek Choc nee na boo xeexee mu dumbala nga daanu boo bëree mu daan la kon gars yi rendez-vous le 19 arène nationale diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy